booy yuuxu fa nga yaakaare wallu ngay jëmale sa gémmiñ dafa am benn soxna soo xam ne dafa ñëwoon fii Sénégal yàlla dogal ñu xamante ci kóllëre bi mu ñibbee Sénégal yàlla dogal Bercy Wally Seck bi di am Paris ma woo ko mu ne ma sëñ Bara man maa ngi bokkoon naa la temps yëpp maa ngi la doon wax naan la dama bëgg maanaam di liggéey ak yéen ngeen jox ma ay ñaw ma koy def foofu di ko jaay bu ko defee di leen jox seen xaalis ma ne ko man comme yàlla dafa dogaloon dafa amoon benn défilé bi wala ñu doon bëgg a def yéen Paris yàlla dogal mu ñu bësee ñaw yooyu yëpp maa ngi ko ñëwoon denc Bercy bi nag am naa visa maa ngi ñëw Paris ma indi ko muy ñaari valise d'une valeur de presque 4 millions bi ma demee ku ne xam ne ni Sénégal dafa bëgg teraanga ma yëkkati teraanga defal ko yëkkati teraanga jox jëkkëram yëkkati teraanga jox doomam mi bi ma demee nag ci Bercy bi ba egsi ay 2 heures du matin ñu toog di calculer yére yi bi ñu calculer prix yi may def billahi wallahi taala mu ne ma ne sëñ Bara prix yi dafa tuuti ma ne ko waaw mais dama bëgg nga am si dara moo tax ndax man prix yi ma def mën naa koo jaay sax Sénégal lopp loolu mais dama bëgg yow nga am si dara mu ne ma bàyyi ko fi comme fi mu nekk nii dafa tombé nag xanaa Europe di sedd bu metti boobu ba ñaan ay -1 mu ne ma kon léegi bàyyil ñu calculer yére yi mu nekk 3,385,000 ensemble yi góor yi ensemble yi jigéen yi jesneer yi ak grand bu jesneer yu góor yi leen lu ne ñu wax ko nangam ak nangam ñaat la après maanaam photo bi dinaa ko photowaat envoyé leen ko ma bëgg nag li laay war a sóol yi lii nii man am naa sutura si yàlla ba tëjuñu ma si ndax ku ne xam na ne du ma ko bañ a waxaar sa du ma ko rus a wax booy dem si yu mel nii da ngay liggéey ak banque da ngay jël sa xaalis ak xaalisu banque dem liggéey ni bu ma jaayee bu ma ñëwee fay ñàkk fay googu jural na ma porté na ma préjudice ak sama banque ba sama crédibilité ak ñoom fi mu nekk nii bu subaa bu ma fa bëggoon a lepp dootuma ko mën muy lu metti sa am na ñoo xam ne ñu nekk ay jeune entrepreneur yor suñu société fii di fay ay employé di fay lépp lu ñu war a fay loolu noonu bu jógee si ñun maanaam day nekk turu bu rëy boo xam ne mën nañoo suuxal ma bëgg nag man jëlee laa man waaye lii ñu jëm koo saafara ndax am na ñu bëri ñoo xam ne dem nañ fayit ñii tëj nañ leen ci kaso bi sa dara warula ko lu dul ñu mel nii ñooy ñëw fii Sénégal wax la jikko ju rafet sa man nit laa koo xam ne boo ma woowee si yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba maanaam danga may daal di moom ma dem mu jëli ma aéroport fekk man maa ngi waroon a sax hôtel waaye mu jëli ma aéroport dal ak man ma def fa xanaa 3 fan mu metti lool ba tey jii ma lay wax nii daf ma bloqué WhatsApp woo naa ko ay xaritam woo naa leen kooku suba benn yoon boo xamee ni loolu nga koy wax ma bloqué la sa yére yooyu benn 1,000 junni la yooyu nag mu nekk ay mbir yu doy waar muñ naa nag dem naa seen kër fii wax ak seen taawu kër ni kooku moom li mu ko def yow ma xam sax bëggu faa tase ñoom man leen nag dama bëggul def dara sa ñëwuma si yéen ku ma xam rek dem naa si moom ma ne nag fi mu nekk nii na xam naa ni TFM mooy képp ku jaaxle boo fa demee Moussa Faraw Ndoye Bane dimbali leen ma si lay war a sóoli lii ñu ma def metti na sa am na ñoo xam ne wallaay lay sim ñi ngi kaso ñii dem nañ fayit sa dara waru ko mooy yu mel nii ndax dañuy ñëw def trafic d'influence wax loo xam ne nekkul nga dem yóbbu say bagage bàyyi koog ñoom wóolu leen façon wax ju rafet ju ne jéem naa ko wax mu tëj di wax na ma ba ay jamono ne ma naa ko jox GP ma dem jox ko woo benn GP ne ko demal woo ko mu jox la yëre yi nga indi loo ma fayee ko ma fay mujj gi GP bi moo dem ba mu yàgg ni ma ndaw sii parewul pour jox ma yëre yi baa nga xam ne yëre yi jaay na ko moom nag nee na jaayul yëre yi mi ngi ak moom may ñaan li lay war a soli nee na bi may ñëw Sénégal dama ne ko léegi comme man damay jël yëre yi dama koy yóbbu sa dama koy jaay léegi dama bëgg nga jox ma 1000 euros boo ma joxee 1000 euros boo jaay yëre yi téere si sa kii ndaxte bu ma demee damay mën a fay sama billet avion mën a defaat sama yenn frais mu ne waa d'accord naa la ko jox ba ma egg si Sénégal joxuma dara ma woo ko bañ ni korité des na 2 fan mu doog ma wax ni ma dafa amoon problème ak jëkkëram ndax dafa bett jëkkëram ak jigéen ba mu gaañ ko léegi nag moo tax boobu ba léegi mënul dem fay kii day faju 400,000 la moom di yónnee TFM kat ñooy décanté situation yi TFM kat ku jaaxle fa lay jëm ñooy ndey ji seex ñooy musuwaar bi nga xam ne ñooy fomp rongoñu gaa yu baax yi ñi nga xam ne dañuy dundee seen ñaq dimbali leen ñu ndax kat ñi ngi dee de
Baye Moussa Ka nag nee na yuuxu nañ ba dee warlu leen ñu boo leen ñu yeexee ñu dee